vidéo bi day def le tour du monde kan moo waral vidéo bi suñu taxawaay deuil électoral am na lu muy wax lu bare fan la vidéo bi di àgg partout dans le monde lay wër suñu taxawaay suñu xeex ak suñu détermination ak wan leen di leen askanu Sénégal yépp élection moo leen intéressé gis nga lii rek yàq na dialogue subam bi kan lay dialogal avant dialogue bi àdduna bi yépp xam nañ ni sénégalais yi laajuñu lii bëgguñu lii Macky Sall di def lii moo gën a garaawati sax lépp looy gis yow nga ni suba ngay dialogue candidat yépp anticipé ni ñoom dialoguñu lu ëpp ci candidat yi 16 candidats parce que majorité mooy remporte boo demoon élection nii nga koy ñàkkee ñëpp dem voté si bëtu àdduna bi ñëpp gis ñu jël seen xob dugal ci kees gi ni ñoom élection la ñu bëggoon tëggal élection yi kon nga xam ni perte nga élection yi kon nga xam ni yow perte nga élection yi yow bis naka tey sax dootoo président parce que heure bii nii waroon nga fekk ñu gañe la bu yàgg heure yii waroon nga fekk sa nguur jeex mu wóor la yow nekkatoo président heure yi yaa ngi takk say wëlis te vote bii ñu jot a def ñu wane ko partout dans le monde vote symbolique rek wane na ni yow ñàkk nga nguur gi wallahi azim gars yi kontaan leen ñii ñàkk nañu nguur gi ñii danoo ñàkk nguur gi ñii la Cheikh Bara Ndiaye waxoon rek ma jaasi ji ñu gàddu xaw ma mbar mi ñu gàddu mbaru kese la amul jaasi kon fier leen nañ fier te continuer combat bi incha allahu taala ndam rek mooy am incha allahu taala ndam rek mooy am ñii nekkete masuñu nekkeen ñun lu dul duñu tegal ay 16 tegal nu ngeganaay sàng ñu mbàjji ñu yaakaar ni dañuy protéger sedd bi ndekete ñoom dañuy nelawal Diouf Senghor Abdou Diouf ba Ablaye Wade ndekete ñun sàng mbàjji tegal nu ngeganaay ñuy nelaw rek ñu yaakaar ni dañ ñoo bëgg fekk na bëgguñu ñu yeewu di ñu tegal 16 rek di ñu toroxal Ousmane Sonko ñëw muri projet bi ñëw muri mbàjj mi ni la pëkk jógal ndekete yaa ngi deete yëgoo ko jóg leen xippi leen seen bët yi ngeen xool ñii bëgguñu réew mi bëgguñu leen ñii seen intérêt rek la ñuy wër boobu ba léegi ñu ngi ci combat bi moo tax ñu dem ba gën leen yeewu projet bi tax na xam nañ lan mooy loi xam nañ lan mooy article xam nañ lan mooy fi la ñu xamee ay détention arbitraire si la ñu xamee ay loi yu bare yu ñu xamul woon léegi sénégalais yi nee naa la dañu xam yoon dañu xam seen droit xam seen àq ak seen yelleef danoo jàngaat ci lii nii jàngaat ci ba ñëpp ay intellectuel lañu léegi groupe gi ñëpp ay intellectuel lañu ñëpp xam ay article ñëpp xam loi yi danoo yeewu dañoo fees dell ñëpp ay crack lañ ku gën a ndaw ci groupe gi moo gën a yeewu Macky Sall ay crack lañu Farba Ngom jàngul tous actuellement Pastef ki fi gën a ndaw bokk ci projet bi mën na jàngal Farba Ngom moo ko gën a xam yoon xam ko loi gën ko xam loi kon sawaay ñun on a gagné mais nag bu mu tax ñu baisser les bras nañ leen continuer combat bi te incha allahu taala ñi daan nu abal ci réew mi parce que mënatuñ ñu jiite ilimaanu jàkk sax boo koy nekk da ngay am njàng mën a jiite ñi nga jiite nga mën a jiite ni nga jiite mais ñii bu fekkee ñoom ñi ñu jiite ñun ñoo leen ëpp xam-xam ñoom mënuñu ñu jiite saret du jiitu fas moo tax ñoom mënatuñ ñu jiite dañ leen ëpp xam-xam dañ leen raw kon bravo les sénégalais xeex ngeen ba sonn problème bi nag mooy lay Mali du Sénégal Mali ay 6 millions la woon am na sama benn waay bu ma sën waxtaanal patriote mu ni ma Mali gii 6 millions habitants lañu xaw ma 6 millions xaw ma 7 millions xeex nañu ba gagné ñun 18 millions habitants la lay Mali nag du Sénégal dafa bëri naa fekk système bi ñi ci bokk dafa bëri yenn soi-disant marabu yeeg yenn soi-disant mbër yeeg waykat yeeg ñu yàq réew mi ñooñu si lañu bokk mbër waykat yàq nañu réew mi seen intérêt rek la ñuy wër seen intérêt rek la ñuy topp réew mi ñoru leen bu réew mi yëngoo gars yi di grève di marche sax ñoom ñu ngi am lu leen naq naan waaye ñi nañu arrêté ñun dañu talul yi dañu bëgg dem Sorano wala dañu bëgg dem làmb ja yooyu rek lañ tal réew mee bëri naa fekk bu fukk di gas téeméer di suul ba pare nag dañuy rax sa biir sangoo deru bëy yor jikkoy naa fekk di la jooyle fekk na ñoom liñ la def sax dañ ci kontaan
te ñooñu ñëpp yàlla dogal na feeñ nañ nag ci combat bi xam nañu ñëpp xam nañu kii kon on a gagné. Macky Sall xam nga maa ngi leen di wax sama benn audio li tax mu teel a liquide imam Alioune Badara Ndao nee naa la imam Dicko taxawee woon Mali la doon bañ ci moom ay ñoom Sidi Lamine Niass ñi ñëpp bi ñu génnee àdduna Macky Sall am na lu mu ci participé de moom am na lu xew de bu fi jóge woon lépp leer dañ doon pàkkar ñi di maye sabar ba Sidi Lamine Niass génnee sénégalais yi ñoo doon jooy ak di am lu leen naqari mais Macky moom da doon fecc sabar ñaw la doon wax waaw këy léegi affaire yi leer mu éliminer imam Alioune Badara Ndao ndax lan moom xam na lan moo xew parce que ñooñu imaginer leen tey jii tey ñooñu fekkoon leen fii du Macky Sall du ko réussir de wallahi azim du ko réussir bu fi fekkoon Sidi Lamine Niass fekk fi imam Alioune Badara Ndao du ko réussir waaye xam na ni ñooñu ay kale lañu ñii mu sàkkal leen pexe ñii ba ñu deewee génn àdduna loxoom génn si ba pare muy maye sabar Mali du Sénégal Mali policiers yi fa nekk melu ñu ne policier Sénégal corrompu yi melu na ne policiers yi ñuy jox ay budget di leen tabaxal ay R+3 di leen jox ay caabi oto ñuy dëkk naan leen rey leen askan wi ñu koy rey tey jii ñoom ñoo toogaat naan Macky Sall nan nga ñuy def parce que da leen doon defloo ay sale boulot kon askan wi dañ leen sat kompaloo leen ñenn ñi seetaan leen banque seen loxo Macky Sall vrai criminel la lii tracé na ko bu yàgg ba Sénégal amee pétrole am gaz la Macky Sall laloon basang ni du fi jóge ba mu njëkkee toog lu mu njëkk def dem kër kilifa diine yëpp tabaxal leen ay palais seen biir kër yi gàddul leen courant gàddul leen ndox defal leen ay climatiseur ay néegu ganak yu kenn xamul ñooñu tamit doo leen defal teraanga ba pare ñu lay taxawoo yenn taxaw yi am na lu ñuy rus Macky Sall da leen dugal ci loo xam ni ñoom seen wàllu bopp sax xamuñu Macky Sall la yàlla bindee nii Macky Sall du nit amee na jëmu nit mais du nit bopp bi yuuru nit nekku si Macky Sall bàyyi ma sax moo ko ëpp yërmande Macky Sall gëmul yàlla gëmul yenent gëmul yawmal xiyam lii mooy sunu manque de chance mais on a beaucoup fait on a tout fait def nañu lépp lu ñu waroon def dañ ko seq ak ñoo xamante ni seen yoon ci àdduna seen yoon ci àllaaxira seen yoon ci bis penc seen yoon ci yawmal xiyam kon gars yi kontaan leen si seen bopp te ñu gën a redoubler effort lépp lu combat bi laaj ñu def ko le combat continue il seul la lutte libère soxlawuñu kuy jooy comme ni ko pro waxe woon soxlawuñu kuy sëngéem soxlawuñu kuy xonqal bët ku am détermination la ñu soxla parce que projet bi ki mu jàkkaar loolu mooy système te lii yëpp xaaroon nan ko yaakaaroon nañ nag lii mën nañu cee dal mën nañu cee fekk waaye du mujj fii waaye kin ko seqal moo jombalewul boppam dara waaye weeru na nag ndekete ñun lu ñu résister yëpp moom moo ñu ëpp lu mu doon résister moom si lu mu résister moom si nguur gi la ngoy ni du ko bàyyi ndax lan nee na nguur kenn du ko sànni sànniloo ñu la ko sa àppa jot fa nga war a yem moo jot nga war a jeexal nga ni doo jeexal yow sànni woo nguur gi nguur moo la sànni sa àpp moo jot lu ñu résister Macky Sall résister na fukki yoon ak juróomam mais tegu ko si yoon ñun suñu résistance si yoon lan ko teg moom résistant am tegu ko si yoon moom moo dem ba nekk opposant Macky Sall fi ñu ko indi nii wallahi azim masukaa xaar da kaa bett trop moo tax gars yi def nañ liggéey bu rëy ay finition nag ñoo si des gis nga kër da nga koy tabax ba mu rafet mais tant que peinture ko taar bi du génn mais boo peinturee rek ku ko romb ni oxo boo ko defaree nag ba mu rafet te peinture googu kër gi de buñ ko peinturee dana rafet ñun nag foofu lañ toll si combat bi li des liggéey nañ ba pare finition moo ci des peinture taaral ka mu taaru te incha allahu taala bis bi dina jot incha allahu taala le combat continue seule la lutte libère la paix ou la vie ou la mort nous vaincrons incha allah maa ngi leen di jaajëfal di leen sant di leen gërëm